طال انتظاري وتفتيشي وما وقع عيني على مثل شيخي مودكا فبكت. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokku taalibe yi mbokku téléspectateur Touba Kane TV ñoo ngi fii tey ci Njiliween ci màggal gi nga xam ne ñoo ngi koy defal Cheikh Ahmadou Kane ñoo ngi jàkkaarloog Serigne Gora Gueye di jëwriñ daayiratul mujtahidina fi am daay xayril mursalina di bëgg a dikk ak moom rek ci importance bi nga xam ni bés bi am na ko ak ku ne xam na ni mi ngi ko jëlee woon ci mag ñi nga xam ni ñoo jiitu woon fii ci dëkk bi di magi taalibe yoroon liggéey bi ba yàlla def tey mu agsi ci loxo mu nekk jëwriñ ji mu ànd kook mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo seq ak moom wàllu liggéey boobu ñu ko doon laaj rek importance liggéey boobu gan soññee la ci mën a indi ci wàllu mbokk taalibe yi. bisimilah asbillahi min bisimillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla sant Sëriñ Tuubaa di sant Cheikh Ahmadou Kane Mor Wara di sant waa dëkk bépp di sant mbokku taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw Ayoba liggéey bi daanaka sosu gi ñu ngi sosoo ci ay gàmm mag ñi daa ko def fii suñu mag ñi ak suñu nijaay yi ak suñu jarbaat yi daa ko def nekk gàmm lii nag bi 1975 bu Cheikh Ahmadou Kane Mor Wara wàcce liggéey la xalifa bu tedd ba El Hadj Modou Kane ni bis bii Njiliween yooyoon na ci sëñ Modou Kane lu rëy rëy bis bi nag ñi ko bëgg bari na waaye seet naa ni mboolem ñi ko bëgg Touba Kane gi sax bëgg na ko waaye Njiliween ñu ci gën a yooyu kon bis bi nekk bisub dëgg la bisub naqar la ci ñun waaye bisub ndam la ci ñun ndax liggéey la boo xam ne du maanaam du man ko rek def ko ndigal la ci ñun loo xam ne dañ ko jox bu la ko joxee nag fekk na ay mag fi nekk du suñuy mag ñoo ko jëkk a yor di ko mën naa bu ma limee damay juum damay wax rek dama koy tënk noonu rek ay mag a ko yoroon ñu jàmbaare nekk seen suuf topp ci ñoom ñu liggéey bu sell bi ñu demee ba xam ni seen kattan mënatu ko fekk toqi nañu ci liggéey bi ñu bëgg ko lool nag moo waral ñu nekk ci ma ànd ak samay moroom ki nga xam ne mooy suñu jëriñ muy Papa Gueye ñu ko wax Mbaye Fatou moom moo fi noonu jëriñ mais jamonoy tukki yi ba ñu jotee mu tukki Italie lañ lay yow xool naa ne daal liggéey bi ma gaa yi dénkoon yow laa ci gën a doyloo dénk ma ko dogal sa nga bëgg nag moom foo xam na sax loolu ma yor ko ànd ak gaa yi di ko liggéey ak naa boobu ak léegi bu ñu ko xoolee léegi mu mat 20 ans ñu koy liggéey bu dëgg yàlla yokkute di ci feeñ saa su ne ak tawfeex li tax mooy yokkute feeñ na ci liggéey bi ci kër Samba Gueye fee ca ngay na ko daa ko waaje ne ba ay jamono Samba wàcc liggéey ñu indi ko ci kër Baye Serigne Njiliw borom dëkk bi di ko fa defee doomam sañ seere Njiliw di ko baax ku ko am pësteef ñu nekk këram di ko fa liggéey ba jamono ci ba nii ñu koy waxee ba léegi ñu ngi liggéey boobu kon yóbba liggéey bi wax dëgg yàlla man li ma ci xam bari na ndax lu bari fekk na fi waaye yokkute rek moo ci am. ci wàllu yokkute googu mel na ni feeñ na ci ndax bërëb bi nga xam ni moom la ñuy waxtaanee fii nu toll nii ak nii ngeen ko gisee fi nga xam ne fi la ñuy waajal waajtaayu màggal gi li ak ci wàllu bernde yi mel na ni bërëb boo xam ne dañ ko faggu tudde ko Kër Sëñ Touba mel na loolu tamit mel na ni ak yokkute la ci wàllu liggéey bi. waaw loolu yokkute la ndax man xañ na man lay woowee jëriñ man tam am na ay jëriñ ndax ñi ma ko seqal di ay tuut tànk di samay sët ak samay doom ñoo ma ko dàq fop ba ma demee li sama xel dal na nag ndax li sama xel dalee mooy ba ma demee ba xam ni ñi ma ko seqal ñoo ma ko dàq man na maa lim waaye boo limee damay juum ku xool liggéey bi xam ni ay tuut tànk rek ñoo ko seq ñu am pësteef ñu am ak dogu di
ñu féete Dakar ñu féete Njiliween ñu féete Touba daanaka man dama ànd ak ñoom rek waaye lépp ñoo ko yor joxe beeg liggéey beeg xalaat yi yëpp ñoo ko yor lii di kër gii nga xam ne nag que Sëñ Tuubaa la yàgg nañ koo naal di ko bëgg xam ne suñu borom mi koy dogal muy yokkute koo xam ni foo ko njortu ñu bëree bëri ndax yaatu na te ñu ngi ci xayma yu bëree fi mu toll yoo xam ni incha allah buñ doxee ci kanam tuuti rek ko ko gis na xam ne yokkute gi am na incha allah kon sant nañ yàlla bu baax a baax suñu xel dal na bëgg nañu ndax liggéey bi day ni nga koy gis ne nii yu nekk ay tout tànk doo gis ko werante doo gis ko xuloo doo gis ko ku mer muy jigéen ñi ñuy féete Njiliween ñu féete Ndakaaru ñu féete Touba soxna yi itam kenn mënu leen ndax yokkute gi lu ci ëpp rek ci ñoom la soxna yi lu ëpp ci yokkute gi ci ñoom la ndax kenn dàqu leen joxe liggéey bi gis nga nii ñoo koy liggéey ñooy togg ñooy yàq lépp ñoo koy def kon Njóoba daanaka yow li bay xam nga ko da nga baax dama laaj rek waaye yaa ma gën a xam ndoxin wi ndax yow mi itam ci jëwriñ ñi nga bokk yaa ngi fay Ndakaaru di dox nu sell kon nag man sama xol sedd na sama xel dal na ndax liggéey boo ci nekkee ba say doom ak say sët dàq la ko fop gën la ëpp pëseef gën la amuk bëgg gën la amuk dogu kon wax dëgg yàlla sama xel war naa dal ab tool boo ci nekkee ba ay say doom fekk la ca dàq laa bay dàq laa defar kon sa xol sedd na sa xol day sedd sama xel day dal kon yow ba sama xol sedd na maa ngi ñaan ci barke Cheikh Mourou Kane ma wax mais defal bisu bii bis bi nag ma ko waxee rek bisub mbégte la bisub bernde la lépp loo xam ne wàllu bernde la li ci njëkk mooy bu ñu xëyee alxuraan lañ fi jàng bu ñu demee ba wàllu tisbaar ñu julli dallu xéewlu nekkaat ci ba takkusaan kon bisu bi bisub mbégte la bisub màggal la bisub ngërëmul sakku ngërëmul sëñ Mourou Kane la kon ñaa ngi ñaan ci barke sëñ Mourou Kane lépp luñ fi jàng ci xasit ci alxuraan jàng fi ci xasida jàng ko ci salaatu ala nabi ak mbaax gi ñu fi gi nga xëy xol yi mi ngi ko bëgg ñu ngi ñaan yàlla suñu borom barke leen lépp ba képp ko fi xëy ne ñëw nga fi indi fi njàqare wala nga indi fi feebar wala nga indi fi lu mu mën a doon suñu borom na ko yàlla saafara ko ci barke Cheikh Mourou Kane moo wax la sant naa bu baax bëgg naa. kon xam naa li ngay daanale kàddu yi rek mooy soññee ndax kon xam na ne liggéey bu toll nii nga jëlee ko ci mag ñi ni nga ko waxee mag ñi yor ko yoron wu sell ba mu agsi ci sa loxo yow tamit la nga xam ne sa jëwriñ yi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci yow ba dénk la liggéey boobu mel na ni fii nu toll nii mën nañoo jàkkaarloo yow te mbégte la ñuy jàkkaarloo ak yow ndax gis nañu liggéey bi yokku na ci fànn yëpp kon mel na ni kon ëllëg xale yi nga xam ne war nañu ñëw ëllëg ci ànd ak yow liggéey boobu te wër la cee wutu ëllëg loolu ñoon tamit mel na ni am na soññee boo xam ne moom nga leen war a soññ ci li nga xam moo nekk seen kanam ci wàllu bés bi ak ci wàllu taalibe gi loolu lan nga leen di soññee. waaw soññi gi moom dañ leen cee fekk li sëñ Saliou wax ni sëñ Saliou Mbacké daa wax ni joxe bu juju laaj ñoom pëste bi ma wax ci ñoom rek man ñoom moom laa xam ci ñoom li tax moo xam ne sama xel dal na mooy liggéey bii ñoo ko sumb seen xalaati bopp rek ñoo ko sumb seen xalaati bopp muy kër gi def seen alal kon soññ gi daanaka donc dama koy tourné ci sant ak ngërëm ak ñaanal leen ni ma waxee rek suñu borom aar leen ci bépp ndog su ko wul ni day ni ma gisee ñiin ñu koy doxee wallaahi barke Cheikh Amadou barke Sëñ Cheikhouna lépp lu ñu jot daan ko jot ndax lépp luñ sumb dañ koy daan ndax kër gi bi ñu ko sumbee léegi daanaka boo xoolee matul 2 mois sumb nañ ko ba defa nii daanaka te am na yeneen mébét yu ñu mébét ñu bépp yoo xam ne ñu ngi ci xol yi am na ñu mu junj ay mébét yu yooyu yoo xam ne ñu ngi ko bëgg ci dëkk bi nag dama koy wax rek da ko wax dëkk saa su ne ñun dañoo jaayante dëkk bi dëkk murid di mel dëkk bi mel ko te loolu moom xam naa ko maa ngi koy gis ku fi ñëw gis xam ne dëkk bi mi ngi dox ni mu war a doxee kon soññ gi daanaka ak ñaan lay doon ndax ñoo ma ëpp pëste fop soññ ba ngay soññ nit da ngay xool xañ ne mu xaw laa koy mais ñii wóor na Sëñ Tuubaa ni ñoo ma ëpp pësteef ñoo ma ëpp ko dogu ñoo ma ëpp ko bëgg man daal sama xol sedd na yóbba ñaan daal laa amee ci góor jigéen mag ak ndaw soxna ñëpp maa leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex yow mii tam ñu ngi lay ñaanal. barke Seexul Xadiim. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi mbokku téléspectateur Touba Kane TV ba tey li am aju ci wàllu màggal gi ku ne xam ne ni ku wax màggal wax bernde di fànn bu am solo ci wàllu bés bi ñu nekk fii ci kër Sëñ Touba gi nekk Njiliween di kër gu bees koo xam ne daayira bi ñoo ko
taxawal ci ak yokkute ñu jàkkaarloog Serigne Lamine Gueye di jëwriñ ci li aju ci wàllu waañ wi ñu bëgg na dikk ak moom rek ci importance bi nga xam ne wàllu waañ wi ak wàllu bernde yi am na ko ci wàllu bés bi ak taxawaay bi nga xam ne ñoo ngi ko ci taxaw. alhamdulilah ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Cheikhouna Kane bu baax a baax daanaka day wax ji liñ koy commencé mooy fii ñu taxaw ndax ku ne xam na ni at yi passé yëpp daaw ñu ko fi defee ci diir bu gàtt nag taalibe yi ak seenug dogu ak seenug pas-pas may nañu ba ñu am kër goo xam ni tey ci la ñuy taxawale lépp lu jëm ci wàllu bernde muy kër gi ñu taxaw tey kër sëñ Touba ginnaaw loolu nag lépp lu jëm ci wàllu bernde mën naa ni yokkute am na bu baax a baax a baax ba ñu yëg ko ndax daanaka fi ma koy commencé tey jii dëkk bi daanaka kër goo dugg ña nga takk aw nag loo xam ne bokkul sax ak wàllu daayira bi lim bi nag yi daanaka neexuta sax calculer moom ginaar luy ginaar ak lépp loo xam ne daal jëm na ci wàllu bernde sama ginnaaw gis nga ko jigéen ñaa ngi nii ca suba ba tey daanaka 6 heures du matin ba tey lañ xëy si woon dara nag lu dul rek bernde ak seenu pasteef ak seenu jàpp tax na daal wax dëgg yàlla am nañ ci yokkute gu baax a baax a baax a baax firnde bi rek doy na ci fii ñu taxaw tey mooy kër goo xam ne ci diir bu gàtt lañ ko dogu ni daal incha allah màggalu 2000 bii ñu jëm si sunu kërug bopp lañ koy màggale kon loolu wax dëgg yàlla yokkute la bu baax a baax a baax bu jëmee ci wàllu bernde bi nag daanaka dara manqué wul limu nag yi comme ni ma la ko waxee sànq daanaka boo ko doon calculer mënoo koo xam kon loolu yokkute la wàllu ginaar yi lépp lu jëm ci wàllu bernde ca suba ba ci 6 heures du matin ba tey mën naa la ba fii ñu tooguñu lépp rek loo xam ni mi ngi jëm ci wàllu bis bi luñ ci daan def benn def nañ ko ñaar mbaa ñett mbaa ñeent kon nag sant nañ bu baax a baax a baax yokkute gi moom alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan mu gën a jëm kanam ba li ñu yéene lépp li ñu mébét yëpp ñu yeggale ko ci barki sëriñ Cheikhouna Kane suñu sëriñ di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér alhamdulilah jërëjëf. waaw kon ci wàllu bernde googu tamit mel na ni soxna yi taxawaay bu am solo ñoo ngi ko yàgg am ci wàllu liggéey boobu ñu jàkkaarloog soxna Mati Gueye di kenn ci jëwriñ yi moom tam ñu laaj ko wàllu bernde yooyu taxawaay bi nga xam ne soxna yi ñoo ngi ko ci taxaw noonu moom nan la ko gisee. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di leen siyaar di wax ni jërëjëf sëñ Cheikhouna Kane di xam lii ñu commencé nii ba am kër gi ñu tudde ko kër sëñ Touba moo ñu ko fàggul ndax lépp moom la ndax wax dëgg yàlla ci suñu kilifa lan doon ne lii ñuy def ndax mboolem yéen ñi xale yu góor yi taxaw yëpp am ngeen takku ak dogu goo xam ne nii ci seen i baay ngeen ko jëlee woon ak seen i maam ba fi mu nekk nii lan daan def lépp yéen a ngi koy def boole ko ànd ko ak seen i soxna ak seen i yaay ak seen i mag te lépp wax dëgg yàlla tam seen ndey itam ñoo leen ko liggéeyal ba tax nañ lépp tam ñu ni tamit ñu laxasaayu ànd koog yéen dara manqué wu fi wax dëgg yàlla ndax bu ngeen melan na neen itam ñun lu mën a def du sotti ndax yéen a commencé rek ñu eggaleel leen ndax mbooloo mooy doole te ànd ngeen di xàccandoo di dóorandoo bu kenn waxee mel na ni ñëpp wax na déggante ngeen bu baax te benn bopp dongu ngeen te benn bopp kenn mënu koo xar ñaar bu nëgë ni fekken mu demee na neen du demee nii ndax fi ne te yow yóbba boo waxee mel na ni ñëpp wax nan bu Lamine waxee mel na ni ñëpp wax nan bu kii Alaaji waxee mel na ni ñëpp wax nan mboolem jigéen ñii su ma waxee mel na ni ñëpp wax nan bu Maguette waxee mel na ni ñëpp wax nan kon nag alhamdulilahi rabbil alamina ban melee noonu te beeg bokk menn maam ñun daal ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Cheikhouna Kane lu nu sumb man koo eggale lépp ak macha allah lépp doy na àndandoo rek moo am solo bu kenn ku ne defee dërëm wala ñaar dërëm lu nu sumb dañ koy man wax dëgg yàlla bernde yi macha allah lépp a bari danoo togg bay tuur yi laax yaa nga ne tege ak soow ma dara jeexul ginaar yaa nga ne nag yaa nga yeewee danoo rey ba desal macha allah dara manqué fi ndox maa ngi ku mar dangay naan lépp jàmm yal na leen yàlla kartanal te dooleel leen ba lu ngeen sumb rek daan ko. عيني على مثل شيخي مودكا فبكت